شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tomb bi ñuy waxtaane tey mooy ngëneel yi nekk ci joxe aw ñam. bokk yi joxe ñam day jëf ju ama am solo, mën nañ ne sax jëf farewu ko kaw. li ci nekk ci ngëneel kenn mënuta wax lépp. bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi. am na ku laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayul islaami xayrun qaal tut'imu at-ta'aama wa taqra'u as-salaama ala man arafta wa man lam ta'rif. waa ji dane sallallahu alayhi wa sallam jan islaam moo gën, maanaam jan jëf ci suñ diine jiiti lislaam moo gën ci jëf yi. sallallahu alayhi wa sallam ne ko del joxe aw ñam tey nuyu koo xam ak koo xamut. kon di togg aw ñam di ko joxe ñu ko aajowoo dina maye daraja yu kawe fa yàlla. moo tax mu bokk ci jëf yi gën. bokk na tamit ci sabab yi lay musal ci sawara moom joxe ñam. sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ittaqu naara walaw bi shiqqi tamara. na ngeen fegoo sawara donte ci xaru tàndarma. kon lu toll ne daggiitu tàndarma ciw ñam nga jox ko ku xiif yàlla mën na la cee musale ci sawara. li tax nag joxe aw ñam bokk ci jëf yi gën ci jëf yi mooy ne dafa bokk ci jëf yi yàlla gën a sopp, te lu yàlla bëgg rekk loola gën, rawatina nag mu bokk ci la mu gën a bëgg. sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabbu al-a'maali ila allahi sururun tudxiluhu ala muslimin aw takshifu anhu kurbatan aw tatrudu anhu juu'an aw taqdi anhu daynan. jëf yi sun boroom gën a bëgg ñooy bégloo sa mbokkum jullit ci loo ko defal wala loo ko waxal ci lu yàlla gërëm, wala nga dàqal ko njàqare lu mu amoon, wala mu xiif nga jox ko mu lekk ba suur, wala mu amee bor nga fayal ko ko. bokk yi ku bëgg a bokk ci ñi gën fa sunu borom subhanahu wa ta'ala del def la gën fa sunu borom subhanahu wa ta'ala. te joxe aw ñam bokk na ci la gën fa yàlla tabaraka wa ta'ala. moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne xiyaarukum man at'ama at-ta'ama. ki gën ci yéen mooy kiy joxe aw ñam. kon kiy joxe aw ñam waxtu wu ne sunu borom da koy boole ci tànneefam yi. di joxe ñam saa su ne day jëf joo xam ne dalay jegeel yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala. te jege yàlla
bokk na ci maqaama yi gën a kawe. sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha azza wa jalla yaqulu yawma alqiyaama ya ibna aadama maridtu falam ta'udni qaal ya rabbi kayfa a'uuduka wa anta rabbul aalamiin qaal amaa calimta anna cabdii fulaanan marida falam tacudhu amaa calimta annaka law cudtahu lawajadtanii cindah ya ibna aadama istطcamtuka falam tuطcimnii qaal ya rabbi wa kayfa uطcimuka wa anta rabbul aalamiin qaal amaa calimta annahu istطcamaka cabdii fulaanun falam tuطcimhu amaa calimta annaka law aطcamtahu lawajadta daalika cindii. sallallahu alayhi wa sallam dane bu yowma alqiyaame sunu borom azza wa jalla danaan yow doomu aadama bi tawatoon naa te seet si wuma. jàmm bi ne ko yow sama borom nan laa lay seetsee ci tawat te yow ngay borom bindeef yi. yàlla ne ko xanaa xamoo woon ne sama jaam sàngam tawatoon na moo ne boo ko seetsi woon de di nga ma fa fekk. sunu borom azza wa jalla dellu waxaat ko ne ko yow doomu aadama bi doon naa sàkku ci yow nga jox ma ma lekk waaye joxoo ma ko. jaam bi ne ko yow sama borom nan laa lay joxe nga lekk te yow yaay borom mbindeef yi. yàlla ne ko xanaa xamoo woon ne sama jaam sàngam xiifoon na doon sàkku ci yow aw ñam te joxoo ko ko moo ne de boo ko joxoon mu lekk booba di nga ko fekk fi man. loolu wone na ne waxtu wi ngay jox ñam ki ko aajowoo yaa ngi fa yàlla subhanahu wa ta'ala jege ko lool. kon boo ko dëkkee di def mën nañu ne doo jóg fa moom subhanahu wa ta'ala. yaakaar naa loolu doy na ci ñaaxe ngir joxe aw ñam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.